di ca guddi. yàlla xam na ne lii may wax. yàlla xam na ne lii muy wax. jàppoon naa ne du ma ko nettali sax. jàppoon na ne du ko nettali sax. ma gént gis sëñ Touba. mu gént gis sëriñ Touba. te nag muy lu néew lu ma am ci sama àdduna muy gént gis ko. ne tamuy lu néew loo xamante ne nii def na ko. waaw lu néew lu ma koy gis ci gént. nee lu néew lu mu koy gis ci gént. mu indi ak xasida. mu indi ak xasida. jox ma ko. jox ko ko. waaye bi ma koy jox dafa jël kurus nii la def kurus bi comme lonk nii kurus téye xasida gi nii. nee na waaye bi mu ko koy jox nii la def ak kurus daal di téye xasida gi nii. ma dem bay jàpp xasida gi rek. mu dem bay jàpp xasida gi rek. daal di yeewu. daal di yeewu. bi ma yeewoo. bi mu yeewoo. man jàppewu ma ko muy dara. jàppewu ko muy dara. ma xëy suba toog. mu xëy suba toog. ci buntu néeg bi sama néeg fi ma dal. nee mu toog ci buntu néeg bi fi mu dal. ku ñuy wax Xaadim Njaay. ku ñuy wax Xaadim Njaay. dana ma dégg. dana ko dégg. waa kaso ba danañ ma dégg. waa kaso ba danañu ko dégg. wax nettaliwu ma ko gént. nee nettaliwu ko gént. xamantewu ma ak moom. xamantewul ak moom. waxu ko dara. mu dem jële fee ak xasaayit. mu dem jële fekk xasaayit. andi ko andi xasaayit gi ba ci man. andi xasaayit gi ba ci moom. daal di ma koy joxoñ. daal di koy joxoñ. bi ma koy joxoñ mi da doon wérd ni sëñ Touba téye woon kurus gi démb. nee bi mu ko koy joxit da doon wér ni Serigne Touba téye woon kurus gi. noonu la lonki kurusam nii. noonu la Xaadim lonkee kurus gi nii. ma am sëñ bi xoolal loolu. daal di ne ko am sëriñ bi xoolal loolu. te ku tudd Xaadim la. te Xaadim ak ko jox. Xaadim Njaay la tudd. Xaadim Njaay la tudd dëkk Njaareem. ma daal di tijji xasida gi. mu tijji xasida gi. daal di mooy xasida wacc xal jami sax bi ahbaabi. loolu bayit la noo ko déggandoo. wala li xayri kullu baabi wala yahab bil mujtabal muasami saadatan tasxab bi husnal maxtami wacc xal ma biiti wa maqili saaha maxbolatan ilal mujjihi saaha wa fukka sijni bi rasuli raaha wacc xal hayaati farahan wa raaha kulliya kamil ajilan bil kaamili wa najini min jumlatil balabili wal takfini ahda wal tuhajili roj xaayali ahli bi muhammadi wala yahab kullu ridayin wusul wa najini min kulli suyin bu wusul habli kawni abadan saa busra wa istaqamatan bi jaahi busra xasida googu musuma koo gis musuma koo dégg. loolu ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. ci kaso bi laa ko njëkk a gisee. nee na loolu ci kaso bi la ko njëkk a déggee. xaw ma woon ne xasida googu am na. te xamutan ne xasida googu am na. bi ma ko liiree ma gis ba fukk sit ñi bi rasuli raaxa mu sëñ Touba di ci ñaan ci mbirum kaso ma dem ci tarjumaan ji. nee sëñ Touba di ci ñaan ci mbirum kaso mu dem ca tarjumaan ja. ci tarjumaanu téere bi gis sëñ Touba bind ne. gis sëriñ Touba bind ne. xasida gii. ku koy jàng. te duggoo kaso. doo dugg kaso. doo dugg kaso. ku dugg kaso. soo ko dee jàng. di nga génn ci kaso bi. di nga génn ci kaso bi. ci saasa rek. affaire bi def ma xaal nag. affaire bi def ko aal. nettaliwu ma ko sax Xaadim moom. nettaliwu ko sax Xaadim moom ba tey. fii may wax yow nettaliwu ma. ba fi tey nettaliwu ko kenn. am na suñ meneen magum murit nag. am na suñ meneen magum murit. moo xam ne taalibe sëñ Saliou Touré la. moo xam ne taalibe sëriñ Saliou Touré la. nettali naa ko. nettali nag ko. mu ne ma kon de ba yeboo nga fonk xasida. mu ne ko kon de ba yeboo nga fonk xasida gi. ma jël xasida gi di ko jàng. mu jël xasida gi di ko jàng. ñeen fukki yoon. bis bu ne. tàmbali ko ca samedi boobee di la 10. tàmbali ko ca samedi ba la 10. di ko jàng ba le 10 ba le 17 ba le 19 juillet. nee mu di ko jàng ba le 19 juillet. muy ñeen fukki fan la yi ma am ak xasida gi. muy ñeen fukki fan yi ma am ak xasida gi. ci la taal télé bi. seen ñu ne sëñ Baara Ndiaye. sëriñ Baara Ndiaye. juge bi dana ko déglu. bu altine. moo xam ne bis bi ma amee ñeen fukki fan. nee bis bi ma amee ñeen fukki fan. ba ma demee wuy ji juge bi. mu génne aw kayit. waaw le 19 juillet googu daal. le 19 boobu daal. moom la sëñ Touba ñëw ci Touba sax. nee na moom la sëñ Touba ñëw Touba sax.